Al Farouq Islamic Media Production, chaîne YouTube bi mata top. أهلا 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 وسهلا رمضان مبارك رمضان المبارك رمضان مبارك رمضان mi المبارك moom dafa am sirrullah gi ñu ngi bége o di la terutu di la sentu shagurullah gi say ngeneel. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. mbokk jullit ñi seen mbokk la Omar Farouq Dieng fii ci Al Farouq Islamic Media Production. fay la alhamdu ñu ngi ci sa juróom-ñaareelu série waxtaanu koor wala fal al ashmawiyu. fay la alhamdu niñ ko jàngee woon démb borom téere bi di indi ay sabab yoo xamante ni ay gaar-gaar yoo xamante ni bu gaaree jullit bi teggil nañ ko koor ba gaar-gaar yooyu teggeeku ci kawam. mu indi lool la ci misaal ci soxna su ëmb ragal ca kooram loorog boppam wala lam ëmb teggil nañ ko koor ga ba yàlla teggil ko gaar-gaar boobu. day fay ànd ak lele ci lenn ci waxu borom xam-xam yi. ñasa des na déet day fay dong waaye du lele. ba tey ñu ngi ci sabab yooyu noonu. bokk na ci sabab yi jigéen soxna suy nampal doomam ragal ci boole nampal ga ak woor. ci jamono ju ñuy fay nga xam ne borom barke yi dañ daan fay ñu leen di nampalal dañ naan ko boo dee am nga loo fayee demal nga fay te woor. bu dee amoo ko dogal nga fay ànd ak lele. bu dee am nga loo fayee it te sa doom ja nanguwul beneen soxna su ko nampal kudul yow boobaa it da ngay dog. bu jamono ji weesoo nga fay ànd ak da ngay lele. xanaa bu doon jamono rek mën nga ne koo xamante ni am nga ay moyens defal say doom yeneen yoo xamante ni dana ko jëfandikoo kon mën nga woor jox sa doom bu dee benn loru du ci am jógee ci xale ba. bu dee am nga ko it te sa doom ji sa ween bi rek la taamu moom la tànn moom la nangu kon nampal ko te nga fay ànd ak nga lele. beneen sabab bi mooy ku màgget moo xam góor la wala jigéen waaye màgge na ci at ba amatul kàttan ak woor kooku ba nit ñi di dog day lele waaye du fay benn koor ndax yàlla tegatul ko loolu. beneen ba ca lay waral lele mooy ku amoon boru koor ci weeru koor wi weesu saggan ci fay ko ba weeru koor ñëwaat kooku buy fayit bis bu mu woor bu nekk day lele. lele nag muddu lay doon mooy mudd ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci nattale day tolloog liibar. da nga koy def ci dugub wala ci ceeb wala ci pepp boo xamante ni fa nga dëkkee ñu ngi koy jëfandikoo. fay la alhamdu. kon lii la ñuy tënk ci ay abiyaat insha allah. bismillah. aji xam doom ji hit bu ragalee ak woora mag di nampale te xamul moom it lu muy fayee mbaa xale bi nanguwul ku koy tiyee dafay dog te hit dafay lele naka noo nit mag bu lompañee ku sàggan ci fay bori kooram yële ba koor ga ñëwaat kook dafay lele. lele fii nag muddu ngay joxe ci pepp mbaa ceeb moytul lu maxe. wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa sallim. Ramadan mi al mubarak moom dafa am sirrullah gi ñu ngi bége o di la terutu di la sentu shagurullah gi. Ramadan mi al mubarak moom dafa am sirrullah gi ñu ngi bége